salaamaaleykum yaay booy naa def booy naka yi tey baa yéen a ngi ci jàmm rek naka gone kër ga dégg naa la yàkkati nan lamp sàdda beema waaw waaye Asim yàq rek gone yi da yàq rek la ñuy def yow yaay rëbbi na kuur ba it yàq nañ ko ba ma ngay toq rek ba facture ndox bi ñëw na ba seerul rek naa 3000 li ma doon dugaloon Kora dem ci guddi gis ngeen ko jeex na ba ngeen lépp waaye Kora bi bu gën a gaaw a jeex yaay woy ma am nga 2 minutes sa taa am nga wallaay Asim maa la soxla woon waxtaan ma bëggoon laa xama rek ne tey ci suba daal bi ma yeewoo bay sanku ngelaw lu sedd guy upp na ma moom wallaay Asim ngelaw li ma upp sedd na ma bëggoon laa xamal rek bu fekkee ne fii foofu sama doomu nijaay yeeg sama doom bàjjan yi am nañu disponible finalement man nga maa wutal jabar waaw man nga maa wutal jabar maa ngi nii dama rombee kër Sëñ Mbàkke maa nga xool seen ligne ba fekk ñu weeral ko ñaari mbàjj yow gone gi man de maa ngi sër ba nga ma joxal ba may dem université sër ba léegi de moom laa yor moom laay sàngoo daal woy ma dégg naa nda koy mbaw am na jëkkër am na gone yi de ñëpp a ngi sëy Xarit Juuf am na loolu li mooy gone bu xeesal ga rek te wow bët nekkoon ca koñ te sew rek mujj naa am na kon de man rek maa amagut ca koñ ba maas dégg naa am na jabar Baye Cissé keroog daa dégg fii jëkkër ñu gis gën a estati ko ma gis jabar ja yow nanga ko fuddan ba mu wër mu toog uuf jabar ja yow man maa amatul woy ma bul am inquiétude jàpp naa dat ba pare ku may takk rek laa de moom ma dese wutal ma dégg nga de yaay sama doomu nijaay yi xoolal koo ma ci jox baax na wala sama doom bàjjan yi waaw wala nga dem kër pël ya xam nga kër pël ya mooy koñ kër ga nga xam kër gu bari histoire ga rek waaye demal kër pël ga yow tamit nag gisoon naa fa jànk bu xees pecc nga fexee xaritoog yaayam dégg nga de waaw kumba yaay wallaay Asim sama yaay gone gi moo xoromu rek yaay